nanu yum ci lamb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène. le 1er octobre à l'arène nationale mbokk yi Kajoor production lañu ci àndal ak Ibrahima Diop ouverture de saison de feu ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor production boole waa Lansar Diamaguène Sicap Mbao Fora préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw mu war a jàkkaarloo nag ak Mbowar waa Cambérène daal di ñëw waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des gunge seen doom góor a sopp waaye mbokk yi Kajoor production yemuñu foofu du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak fils de Zallo Sathiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda ak yeneen 6 combats yu neex ci bésu le 1er octobre mbokk yi lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com du xam ngeen seen affiche min ngeen bu leeree ñoom la bu gaawee ñoom la bu rafetee ñoom ciy Kajoor production nee na daal dër di Parcelles Diamaguène bu jeex. internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info ni ñu ko defee à chaque fois rek nee naa leen en route vers le 8 octobre ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Zoss ak Ada Fass gannaaw bañ seetee ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass ñu ñëw seet si nag borom dóoraat soosaat le showman ndax wax dëgg yàlla contact na fi contact boo xamante ni moom damaa mënul ñàkk rek mais Zoss mii ma gis contact yii ma gis ci loo de contact yu soob rek contact yu fi dara dañ doon foo rek yu soob booy fay mbot yi moo fi mbot yëpp dama doon foo rek booy fay ki yow la maa ngi lay ziar ziar nañ leen wér-wér di sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant say waajur di ñaanal yàlla xare leen àjjana di ñaanal yàlla képp ku waajuram génn àdduna yàlla ko yàlla xare àjjana di ñi fi dese yaajur aussi yàlla gudd seen fan wër seen cër ndax waajur dafa am solo ci doomu aadama dafa am solo lool booy fay mi keroog la ñàkk waajuram bu jigéen mu nekk lu metti waaye tant que ñàkk ko doo xam douleur bi waaw lu metti la nag mais ñi ñaanal yàlla ñi fi des rek yàlla guddal seen fan ñu gunge njaboot gi ba si kanam di sant yàlla di sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel Mbacke bu wér waaw di sant sëñ Modou Bara Dool yi nga xamante ne may jàppale ci lépp moom tamit di sant encore soxna Aïda Saliou bu wér moom mi nga xamante ne du jóg ca jàppale ñu vraiment di jàppale waa koñ bi yëpp ku baax di bëggee aussi DG Pape Maysa vraiment nga xamante ne DG bu mag la yow am projet am ci Gambia nekk sama xarit bu baax aussi di ñu jàppale si combat yi ak liet naam Lamine Tamba
vraiment di bëggee waat waa Parcelles 1 ba 26 waa Cambérène Cité Fadia Golf Sud Amo vraiment Nations Unies Cité Douane xam nga waa Pikine Guédiawaye xam nga fii mi sama secteur xam nga Parcelles amoo yëpp amoo 1 ba amoo 6 vraiment di bëggee gars yëpp daal vraiment ak waa Dakar nañ may jàppale ak Yoff nañ may jàppale aussi Yoff nee naa dañ ma yëpp toujours lamb ñi nga xam ne Yoff yëpp nañ ma waaw yëpp nañ ma dee nañ ma vraiment donc combat bi jógul Yoff Ngor Wakaam Yoff Cambérène waaw plage Wakaam plage tamit vraiment aw ma seen fay voilà may jàppale si lépp fi ci pencum ñaaru Ndakaaru yëpp waaw xëccoo ma Dakar nag mais dama fa bokk ma fa juddoo yaroo fi te ku xëccoog man Dakar ma bàyyi la dem dëkk ba waaw man OCRF mu refi ma paal ok no pogum waaw sama cosaan laa dellu di bëggee waa Joal Fadiouth bu wér a wér Toucar Diohine Sine waaw Ndimaak Kopantum waaw sama kër maam Kobatooki Kaolack combat bi seen combat la combat bi waa Kaolack la Kaolack laa bëgg ñu def ngeen di mobilisation waa village 10 Kopantum sama cosaan vraiment di leen wax xama seen doom a ngi nii Saliou Ngom vraiment di doomu séeréer séeréefum Saliou Ngom séeréer tigi di la wan a cosaan laa nar indi si làmb ji incha allah. nuyoo bu am na solo Zoss heure bi mooy ban heure. ak waa Ahlul Bayti Rasul wér-wér ñoom Chérif Fa sama Chérif yooyu vraiment maa leen bëggee baax a baax ak waa Touba wér-wér jërëjëf sëñ Abdou Karim Borom Makarimal Axlaa maa lay ziar Mbacke jëla màggal jërëjëf. heure bu baax sëñ Lamp Fall Maam Ngunda Fall waaw màggal naa leen wér-wér waaw bisimilah. heure bu baax bi heure bi ma fekk la gars yi war a ñibbi bu yàgg nga toog fi di contact nekk sa bopp loo xew loo yëg. waaw dafa am loo xamante ne xam nga rek souvent si wuuki la lay xewee donc mu nekk loo xamante ne ñun lépp lu ñu def rek coach moo ñu ko def loo coach Dev coach Carré vraiment ka ñoo ñu ko def loo mu nekk ay suñu nit yoo xamante ne dañ leen respecté aussi Cheikh Thiam xam nga ñu ngi koy saluer de passage xam nga ñoom ñëpp ñoom Aline Mbeng gars yi nga mën a ñoo nekk ci équipe bi xam nga parce que ay nit lañ yoo xamante ne vraiment bi dooraat ay ba léegi dañoo jàpp te bàyyiwuñ vraiment amuñ seen fay Aline Mbeng boo gisee cicatrice bu nekk fii ci kanam bi xam nga sunu jàkkaarooy ak bàcc seeraat la xewe woon ba léegi nag dama koy xool sax xam ne kii lu ne dañ na ko pour ñun vraiment kon di def rek lu dul di gërëm staff bi yëpp bàyyiwuma kenn di sant waa jàmbaar production aussi ay jàmbaar lañ vraiment waaw combat jàmbaar la donc dina xam ne jàmbaar la ko amal affaire waaye di bëggee waa Rock Énergie waa écurie Moussa Dioum te wane ne dinañ ñëw contacter ak ñoom bu baax a baax ñu wane Parcelles 100% Parcelles kenn mënu koo xaar ñaar benn bopp la. Zoss Ada Fass dafa bëreeg Zarko daanu ñu ne Zoss Ada Fass loolu ba nga ko déggee ak ba mu ñëwee si yow bëree daanu rek ñu ne Zoss Ada Fass. waaw dañ ma ko forcer parce que man sama Ada Fass nekk woon sama plan ndax Zarko fii la jaar yaa ngi dégg nii la fi nekkoon comme booy ñoom Valdo yi ak ñoom Zoss mi bu Kaza ñu la fi nekkee woon tey mu dem bay bëri Ada Fass daan ko donc Ada Fass dina xam ne combat bi mu am ay maître am dafa jóge ci élève ñëw ci ay maître am man maay maître Zarko yaa ngi dégg fii la jaar sama rax la maa ngi koy nuyu de passage di ko ñaan yàlla ndama xewal voilà sama rax la yaa ngi dégg loolu boo ko tàllalee micro di ko weddi voilà donc Ada Fass lu ñu def lu daan ko rek incha allah parce que sama booy yi bay fay mu daan ko mbaa mu ñang baala mu daan ko mbaa géró mu daan non noonu lay demee parce que dafa dugg Parcelles déglu rek am fi ay ndam di ndamu ci ay ardo daan na ardo waaye munu ko di namu ci Tafa Mbër daan na ko waaye munu ko chance moo ñëw rek mais su ma ko daanee pare dama koy joxaat booy ñu ping pong ko incha allah. dafa duggaat te dugg bi mooy gën a neex ci dugg yëpp. waaw loolu waxu kii la rek xam naa soirée mbalax yi muy nekk moo tax day mën a wax waaw. Ada Fass nekk xale nekk ci yoon bëreeg génération ñëw bëreeg Zarko échoué ñëw jël Zoss ak fii instant fi mu toll te nee na làmba xale doole xale. waaw xale buy caaxaan ne mag nga. mag buy dëggal boppam di liggéey ne xale ga. l'âge ne compte pas. magew moo ko lu muy taxaw naan ay mag ak xale loolu la ñu war a bàyyi chaque jour mooy bëre nit ñu wax ay moo ko mag ay nii ñoo mag rek ñoo nekk ci làmb ji est-ce que ay dëgg
liggéey moo fi ne jom fulla ak fayda dem daani gis nga nag bu dee yàlla xool rek lay fay ak liggéey xam naa ne yàlla dina may ndam ci kanam Ada Fass ndax su ma neexee ma teg ko fenn mooy ku gën a sonn si combat bi gën ko gëm yàlla na ko yàlla may ndam ku ci gën a entraîné gën a sonn gën ko gëm yàlla na ko yàlla may ndam combat bi caaxaan na ma si dara bu dee yàlla jëf kii rek lay fay jëf rek jëf naa ci combat bi lu ma mën a am ndam lu ma may ndam ci combat bi te bu soobee yàlla noonu lay demee waaw. gis ni Ada bien vrai que ni dafa jóge ci défaite mais ba tey dégg nañ ko mu ne yow la nga waroon a bëri nga ko pare parce que da ngaa ñëwaat def retour te moom fa mu war a jëm mënoo ko faa empêcher ndax combat bi moom at bu sifflé foo nekk dina la fekk la nga daan defee lu ko rawlu lay def. waaw non ñun Ada carrière lay wër wutul combat. carrière lay wër. ma ne carrière la wër wutul combat. carrière mooy nga respecté sa entraînement yi comme ni ko buñ ko joxee interview yi li ñu koy wax chaque jour dama nga entraîné ji respecté ko xam ko boo gënee ñu koy répété parce que respecté wu ko man nag làmb ji dama respecté entraînement yi comprendre nga non garawul munoo bàyyi ba dernière semaine combat yi nga naan da ngaa làqatu fii lu mu fi làqatu man ma dagg bee dem États-Unis def fa 3 mois entraîné lu rëy am samay coach yi fa nekk ñoom sama boy ñoom Papis xam nga ñoom Malick gars yi ñi liggéey fa lu rëy ñoom Pa Fay Baye Fall rakk ju pro Fallou xam nga sama coach El Hadj Ndour maa ngi seetlu passage Max sama xarit ñooñu dañuy entraîné lu am doole ci làmb ji. kon ba nga demee États-Unis entraîné woo fa. waaw naa la yónnee photo yi moom moo waroon dem entraîné di doon day dem INSEPS mujjul dem donc combat boo ko respecté da ngay dem nga entraîné ji nga ñëw làmb du naxaate. fi mu ko teg moo xam en tout cas demul ci sëriñ yi mu ko teg daanu làmb non loolu daanu làmb waaw yi muy def nii lépp xam nañ ko. ay sëriñ la ko teg yooyu du dox incha allah lu yàlla nam mooy am féticheur rek ku ne ci yem lu yàlla nam si combat mooy am yaa ngi dégg ni nga amee ay féticheur noonu la amee ay féticheur ci misi la ko teg voilà doole de ma ne déggoo li ma la lamb ji bett ko tam ñoom ten dafa am ñu bett déggoo li ma la wax xanaa nañ ñaan yàlla rek bu kenn gaañu ci combat bi bu kenn taxaw waxu reporter combat bi maanaam loolu laa lay ñaan waxu reporter non dégguma ko ci dama ne maa ngi ñaan yàlla mu may ko wér may ma wér ba jour lamb ji kenn benn blessure bañ am dañu banam ndax dafa nekk premier jour jàmbaar no ci année bu bees bi voilà ñu ñoo ko war a ubbi combat jàmbaar donc combat bi dama ko respecté moo tax ma entraîné jël au sérieux combat bi yaa ngi dégg te bu soobee yàlla ñaan naa yàlla may ma ndam. lan moo tax mu ne combat bi mooy ne gën a nekk combat bu gën a yomb ci combat parce que bu su lay daan day përee si sa kaw. non xam loolu waxu si ñaan waxu kii la spectacle la parce que boo xoolee Ada Fass kan la daan. non ci mbër yi mag laa la wax kan la daan. non Zarko la jëloon échoué. non waxuma la échoué dama naan kan la daan ci mbër bu mag koo xamante ne man daanuma ko. voilà donc dafa bëgg a dugg cour des grands dañ koy forcer pour ñëw cour des grands waaye man du ma yoonu jaarukaay. dañ ko forcer. dañ koy forcer te man du ma yoonu jaarukaay du ma jaarukaay waxoon naa ne ko ñaata mbëru mag laa daan fii ñaata mbëru mar laa téye daan leen ba damm leen. Ada Fass fi mu dal baaxul fi nga dal baaxul man du ma ñeexu ñebe kenn ñi fii lapp yëpp dama leen daan jël yu rëy yaa ngi dégg du ma sa ñeexu ñebe na leen na combat bi xaw ma foo ko teg mais fi yàlla fi ne lu yàlla namul du am voilà te liggéey naa lu ma la daan te dinaa la daan bu soobee yàlla. parce que ne yéen ñëpp lay boole loolu waaw yéen ñi fi nekk. waaye balaa ngaa boole ñëpp nga mën a damm li fi ne. balaa ngaa boole ñëpp ngay xam nga am wax yoo xamante ne logique nit di ko wax da ngay wax nii rek pour le plaisir. voilà pourtant Ada neen li mu wax dëggoo parce que neen bu arbitre bi sifflé neen niw lug mooy ñëw. Ada Fass bi ñu daan gis loolu waxin la rek Ndakaaru carrément boobu mooy ñëw. loolu waxin la rek di wax ne aussi làmb la parcelle ñu ngi koy préparé incha allah autorités yi tamit ku ci mën a jàpp nga jàpp ci ku ci mënul jàpp ñu demal suñu bopp. voilà parce que ñaanuñu kenn. logique la nga nekk ci koñ xëy di soxla booy yi yaa ngi dégg ñi lay political di la jàppale combat jot nga jàppale leen yaa ngi dégg fu mu doon nii ne def nañ ay ngan di mobilisation yoo xamante ne ku fi taxaw di ñu wax ay waxu politique wala nii nañ dal sa kaw parce que nii gars yi dañuy bëri dañ ciy wéet te li ñuy jàppale
ñun joxuñ ñaañuñ lekk ñaanuñ ñaan ñu ngi sant yàlla mais juste que jëndal booy ay billets may leen ay billets may leen ay cas ñu dem stade c'est simple comme bonjour ñun soxlawuñ ndimbal voilà aussi di la wax ne ñi arrêté def promotion drogue ay suus yi ñuy wax yooyu rafetul nañu bàyyi dëkk bi non fecc suus moom fecc jigéen la quoi parce que fecc boobu da nga yëngal sa xott yi moom yooyu du yëfu góor waaw non góor yi fecc ñoo xam mais ñun duñu ay góor yàlla lañ ñun duñu yëngal taat ñun yaa ngi dégg ay góor lañ tëgg yu dëgër këj yaa ngi may dégg tey am na yoo xamante ne baaxul déjà bañ ko wutalee fecc baaxul ay suus loolu kenn du ko def ñu naan ay drogue ñu koy def kii di ko def wëy di ko wëy tey génération yu bees yi war ñu dugal seen bopp yi ay suus li ñu leen war a dugal seen bopp mooy jàng éducation yaa ngi dégg doon ay kilifa ëllëg kilifa nag buñ nee kilifa du président rek taxu ñuy wax kilifa DG yaa ngi fi ah comment dirais-je autorité non dañuy waxtaan loo xamante ne aussi ci la ñu mën a jaaree jàllale message combat moom Ada Fass mënu ma dëpp ci répété du dul arbitre sifflé ma duma ko daan ko déggal ma la xanaa damaa gis que Ada dafa def benn sortie ne carrément il faut mu yëngal bi mooy dafa am lu mu sentir ci kii am arbitre bi sifflé daal rek lay gis rek taxaw ci sa kaw. non man wax yooyu du ma ko gëm quoi. ndax la wax yooyu vraiment daf may kii quoi. dafa nekk genre comédie si man. moom waaw parce que moom wóoru ko ne wóor na ko ne fi mu dugg baaxul. kon waaw. Ada Fass fu mu dugg baaxul. non fu mu dugg baaxul. lan moo tax mu ne combat bi arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi moom daal bu demoon déglu ay Moustapha Gueye tuuti nañ ko wax kan mooy Zos ñooñu ñoo ma xam. waaw ñoom ñoo am tuuti man parce que ñooñu kilifa yooyu dafa am lu ñu xam ci man. yaa ngi dégg. voilà Zos boobu la bëgg gisaat ndax nee na bëggul gis Zos bi ndax Zos bi mu gis tey dafa tey. non Zos moom benn Zos rek Zos bu yàgg ak bu njëkk woom man maa nekk nii ba léegi. voilà c'est que tolof làmb da lay dal. non genre toog naa 4 ans bëriw ma xam nga am yu ma doon réglé am yu ci yu ma nekkoon defaraat yaram bi et tout xam nga mais ça n'a rien à voir ak Zos bi ak Zos bee. kon Zos bi ñu naan day ñëw pour business si làmb Zos mbër mi ak Zos business. xam nga Sénégal lan mooy problème bi dañuy xam nit duñu xam nit ba pare bëgg la waxal loolu mënul nekk xamuluñ ma dara ku fi wax da ngay bàkkaar ak ñeme yàlla yaa ngi dégg man dégg naa day démb tey soog a ñëw yaa ngi dégg làmb sama liggéey la moo war ko def di ko def yor sama société yor sama association yor sama lépp nekk ambassadeur don de sang def samay déficit di ci dimbali am sama plan RSE di ci dimbali maladie kon awma problème yenn affaires yi nit ñi nag am ñoo xamante ne dañuy wax rek ba seen heure de jot ñu ñibbi yaa ngi dégg yàlla ñu yàlla musal ci ñu bañ a bokk ci ñooñu te bokk ci milliardaires yi. ñu mën a xaar ci Zos Ada Fass ci côté bëre ci côté xeex na dégg nañu Ada mu ne day xeex dina bëre te incha allah ndam ne lu mu fa jaada ko nee na combat bi si lay baaxee ba faw. combat bi moom du ci jàll moom. ah. combat bi du ci jàll incha allah. du ci jàll. non bu soobee yàlla naa ko daan ndax gëj naa toog plateau trop te il faut mu toog plateau. ci bëre wala ci xeex. ci bëre ci xeex ak si lépp combat bëre door la il faut s'attendre à tout. paral lépp. na paral lépp paral xeex paral bëre lii du ay foo da nga toll ci foo xale nga man dama toll foofu dama yéex sama yoon bi yéex ma war a yegg te yeggu ma samay morom yi ma tolloo ci làmb ñooñu damay dama war a dabe te du booy bu ndaw mooy taxaw dem palaana sa palaana ñëwoon danga may daan doo ma yëngal ba arbitre soufflé incha allah ma duma la daan la sànni la fële. du naan café du naan ataaya nee na moom meew lay naan meew day wàcce kuy poussière li ñag maa la waxoon rek day wax lu ko neex rek. Zos ak Ada Fass combat bi tey su arbitre bi bu arbitre bi génnoon seen diggante arbitre bi sifflé ñu gis ne Zos Ada Fass nee na moom day dox sa kaw nee na ak lu mënti xew bu jàppee moom gis nañ Ada Fass wàcceel Zos wala Zos Ada Fass wàcceel Ada Fass ba ma ciy gën a gaaw. non c'est que déggoo ma wax ne waaye bu sifflé naa ko daan incha allah. mais est-ce que nekkul ne da nga am foo focaliser wu comme Ada instant bi tolof yi parce que ñu bari nañ da ngay xaw a ban tolof te fii ñëpp a ne ci ay tolof luy loolu fii ku new ci bugg du yaa ngi ci gàtt bi ñun suñu yoon new ci moom man contrat moo ñu boole yaa ngi dégg moo ñuy takkale ba ay bi sifflé moo wane sam bopp loolu laa am lu ma koy wax amuma leneen lu may expliquer lijjantiwuma fii prime li ñu tuuma leneen. bëri nga daan bëri ak Ada Fass am na différence ndax xale la mën na bëre am na doole am na fu mu toll. waaye xale ci ginnaaw yaa yam waaye bàyyi ñu tam ponkol bu tee ay jéegam nga naan ay xale ci ginnaaw yaam booy ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la
incha allah naa la daan de waaye déggoo la ma la wax man maa ngi ci biir incha allah recueil pour mieux de laa leen def ba soobee yàlla ba le 8 novembre octobre incha allah ko bëgg a puus fii octobre incha allah yàlla ma yàlla may ndam ci barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam 8 octobre incha allah. dinaa ko duma daan ko. 4 courses la dinaa ko duma daan ko incha allah. 4 courses la dégg ma ne la incha allah naa ko duma daan ko waaw. yàlla. da nga jàpp ni làmb daf la dama lay wan ne man ci laa bokk. làmb ci laa bokk ñun ci lañu bokk ñun ñëpp ci lañu bokk te booy bees bi ñun ñëpp ci lañu bokk te dinañ ci ñam. loo sentir instant. dégg ma non sant yàlla rek sant yàlla wër sant yàlla. lan ngay wax waa jàmbaar. non jàmbaar moom di leen ñaanal yàlla rek sponsor yi wuyu si leen xam nga ñu am ndam Mansour Ba fi mu bëgg a yegg yàlla yeggale ko fa incha allah jàmbaar gi yëpp Papa Sow moom doom ndey di ko ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram xoolam rafet na baax na ñite na voilà peut-être nit ki boo jaxasoo moom doo xam mais vraiment gis naa ay qualité yu ma bett ci moom waaw te yàlla na ko yàlla yokk ak ñoom Assane gars yi yëpp waaw ñoom assurance ñoom gars yi yëpp waaw équipe jàmbaar yëpp ñoom père ba vraiment ak madame ba vraiment di leen ñaanal yàlla aussi yàlla may leen gudd fan wér gi yaram ba ñu gunge seen njaboot ba ci kanam ak kanam yàlla na ko suñu borom def. kon mën nañoo xaar Zoss combat bi 100% parcelle ñëpp indi ko. waaw mais looloo am sax incha allah parcelle Cambérène waaw Cambérène bu leen fàtte ne Cambérène moo jur parcelle amul woon lépp Cambérène la lépp Yoff Ngor Wakaam Yoff Cambérène la ku fi def naan Ouest Foire Ouest Foire yooyu amul woon Ngor Wakaam Yoff Cambérène ma fi woon Bargny maa ngi leen bëggee bëri waaye du ma daan rek incha allah arafa du ma daan caw dóoraat ñam la woon la ñun ci la ñu bokk waaw dégg ma du def dara waaw du def dara. aja gaay bëggee.